dénk képp ku nangu ku ko dénk ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah mooy ndigali suñu borom te bàyyi ay tereem ba faw foofu kat la gaa yi jëkk yi nekkoon te moom lañ digalit ñu mujj ña buñ ñëwee ñu nekk ca wa laqad wassayna alladina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah taqwallahi it mooy musal nit bis ba nga xamante ne lu waay masa nëbbu dana feeñ suñu borom mi nga wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel nit ñi dañu ma yónni ci ñoom ma wax leen li yàlla digle wan leen fa muy tere fu mu doon fa muy digle ngeen jëm fa muy tere bu leen fa kenn séen kenn ku ci jot na ko jot li moroomam te ngeen xam ne wax ji muy wax fa yàlla bëgg ak fa yàlla bañ ko fa jëm jamono bi mu koy wax lu wokkut ab dërëm wokku ko dana cocc waaye ki mu doon mooy koo xam ne danaan ku def lu baax am lu baax ëllëg ku defub safaan dajeek la muy wàññi boroom tomb bi ñu fàttaleen dañ koy tënk ci àndandoo ay jeexitam ca kam yi àndal kenn ku nekk kam yi àndal su yàggee ku ko gis na ko ana sa waaja dañuy léebu nag naan sama waaja gàccee nga ca nama nga ca bu ñu jëlee misaal ci ki nga xam ne mooy al mathalul a'la fi samawati wal ard muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña àndoon ak moom di walangaan di royaat ba ci sunu jamono ci alxuraan jooju nga xam ne moom la ñépp xam am na ci ñu ca nuur di ca gëstu léeg-léeg ñu génne foo xam ne dañuy boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeent ci ñi nga xam ne ca fukk ya yonent bi jàkkaar looloon ne leen yéen ñi aljanna ngeen dem ëllëg tafaatooguñ fukki nit yoo xam ne daf caa lim ne daf leen a lim seeni tur ñëpp xam leen ñu ne yéen ñi àjjana ngeen jëm dañ cay tànn ñeent ñoo xam ne siiw nañ ñu xool ba xam seenu ànd ak yonent bi yan jeexeet la am ci ñoom ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jóge fi ay way farlu way tépp ci xam-xam dugg ci alxuraan ba gis ne fii diw mën na koo moom fii diw mën na koo moom fii diw mën na ko moom te lépp jóge ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom leen doon jàngal ak taxaw gañ taxawoon ak moom am na aaya bu ñuy wax yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun am na ku ne yaa ayyuha alladina amanu isbiru yàlla daf caa dénkaane muñ ñu war koo mën a jële ci muñ nga Abi Bakrin muñoon ci bëgg yonent bi mu jaral ko lépp ba bañ àndee di dem jóge Makka jëm Madina ba ku baax ki bëggee dallu teg ab lexam ci penkam ba ca penkam ba mu séen pax moo xam ne xamut paxam lu mu waaye mu sakke pax ma tànkam ba lay génn la duggoon ca pax ma ne ko cappit muy jaan am na nit ñu ko ragal ba duñ ko tudd dañ naan ko tudd ma làmbaay dangar ji dugg ko muy ñaq ba ñaq wi di rogalaat ci ku tedd ki saa bu rotee mu fomp ko la ko dangar ji dugg te xut mu ne ndax da doon bañ ku tedd ki jóg te jógam jotul isbiru wa rabitu ci bëgg gu Seydina Omar bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xëy ne bu fi kenn noddati ci ab roq wala ci biirum néeg
wala ngay dar sa loxo ci sa gémmiñ jug leen génn leen ci bitti waxe ji ko fa lu mu jar jar ko waa Seydina Usmaan mooy waraabitu def leen génn buum lu ngeen am ngeen nanga ko bokk ak ñeen ko ñeen koo yaakaar ne war nga ko bokk moom rek nga bokk kook moom bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di takkalu ab xare dañoo wër nëtt sotti Seydina Usmaan ne ñaata la ñu wax mu teg ci taabal lam am nangoon na ko bokk ak ñépp te yàlla rek tax nag waaye wattaqullaha fi mahabbati ali dana ci ñëw ci kanam waaye bokk yi xool leen ñooñu ma tuddagul seenu ànd ak yonent bi ana lu mu leen jural dem nañ bay taawil seeni melokaan ci biir ay alxuraan yoo xam ne kenn du ko mën a dindi taxoo ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca lañ war a ànd ak moom muy lépp yonent bi amul lenn lam lu ñuy teg fee léppam lañ soxla Seydina Abdullah ibn Abbas nee na daa dégg ku jàng wa tiini wa zaytuuni wa tuuri siniina wa haada al baladi al amin mu ne wa tiini mooy Abu Bakar wa zaytuun mooy Omar wa tuuri siniina mooy Ousmane ndax ñett yooyu ñoo taxaloo wa haada al baladi al amin mooy Seydina Ali bokk yi ñooñu nag kañ àndaloon ak nañ ànde woon ak moom ba ñuy jël ay aayaat ci alxuraan di ca tolloole seeni melokaan ak seeni jëf muy benn kañ àndaloon naxu leen naxuñu woon kañ doon ànd Ubay ibn Kaab nee na dafa jàng suratul asri jàng na suratul asri ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lu muy tekki mu ne ko wala asri la ca yàlla nam ma wax mooy day wax ni lii muy wax du dañ mukk féeg takkusaan a ngi am féeg takkusaan a ngi am li muy wax du dañ ne inna al insana la fi xusr am na ñoo xam ne réer nañ te dutuñu gindiku mukk ne ko mu kooku mooy Abi Jahl wala kooka mooy Abu Jahl illa alladina amanu moo ca topp muy ne kooku Abu Bakar la tàlli na te duutu banku mukk Abu Jahl banku na te duutu tàlli Seydina Abu Bakar tàlli na te duutu banku mukk wa amilu saalihaati Omar noonu la mel tàlli na ñareet te duutu banku wa tawaasaw bil xaqi mooy Ousmane tàlli na ñareet te duutu banku mukk wa tawaasaw bis sabr mooy Ali ibn Abi Talib tàlli na ba ñareet te duutu banku mukk foofu nag ñu xool ñoom ñeent lañ fa taawil ne kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw waaye am na foo xam ne ñoo yonent bi lañ fa boole taawilandoo te loolee it lu ko mën a dindi ñëwagul suratu ali imrana alsaabirina walsaadiqina walqaanitina walmunfiqina walmustaghfirina bil asxaar nee na alsaabirin mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom ña ca topp ña ca topp kan ak kan la alsaadiqin Abu Bakar alqaanitiin jaamukatu yàlla yu mag ya Omar almunfiqin ñi nga xam ne dañuy infaq fi sabilillah Seydina Ousmane walmustaghfirina bil asxaar koo xam ne musta jaar ci pas-pas yu dëkk ya laata yonent bi di dikk bi muy xàmmee ci lislaam la xàmmee kooku bu fekkee dañ koo lim ci almustaghfirina bil asxaar ñun fu ñu jëm kon fu ñu jëm koo xam ne dafa tase yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndawam dugg ci lislaam musta jaar ci leneen te dëkkee istixfaar te takkoog yonent bi dëkk ak moom ànd ak moom dëkkee istixfaar ñun nuy war a def ci yonent bi la ko jëlee ànd gaa am njariñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne bis bu set dana wax astaghfirullah al aliyyil azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi lu mu néew juróom-ñaar fukki yoon lu mu def ci ku yàlla jégal na la lépp ñun war nañoo seetaat suñu bopp ci suñu ànd ak kañuy àndal ba xam jeexit yi muy def ci nun waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni moom
bu xam-xam def dëkk moom mooy dëkk ba mooy dëkk ba Seydina Abu Bakar bu ma ko gënee jegeel si mooy bu dee bu xam-xam dee ak kër moom mooy kër ga. Seydina Abu Bakar kër bu ñu ko waxee tabaxee ca biir moo tax ñuy wax kër su fa ay tabax nekk gut pàkk la tudd waaye nee na kër ga fondement ya ba néegee mën a taxaw mooy Abu Bakar waaye làkk ya ko wër muy miir ya nga xam ne boo tëjee kenn du la fa mën a fekk te ubbiloo ko nee na mooy Seydina Omar mooy ñag ba waaye Seydina Ousmane mooy téeg la na ca kaw xadd ba waaye Seydina Ali mooy buntu ba loolu nag ku ko jëlee ci ab néeg la cay des lu bari néeg bu fekkee samp jën ya nee nga mooy Seydina Abu Bakar sakkat ya mooy Seydina Omar xadd ba ko tiim ba naaj wi du agsi ci yow mooy Seydina Ousmane buntu ba ngay jaar dugg ci biir te kenn du ne la kii ku mu doon mooy Seydina Ali bokk yi nag kenn ku nekk war naa xool kam àndal yii ma tudd ban la cay doon ca kam àndal kan la cay doon kan la ca bëgg a doon kan la bëgg a doon ca ñooña ba saa boo ko tuddee tudd ko te lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko seereel nee na kii bu jën yi taxawee mooma ndax fekk na moom Seydina Abu Bakar Yonent bi ne biig daa demoon Baytul Maqdis jóge fa dem fu sori wàññi ko waat ñu ne li ñu ci gën a jaaxal mooy dem Baytul Maqdis dellusi waat ci genn guddi ñii jóg dem seen yoon ndax daa raw seenum xel ñenn ñi toog fa di ko tiiñal am ku daw fekk Abu Bakar Seydina Abu Bakar fa mu nekk ne ko sa waaja waxati na mu ne lu mu wax ñu wax ko mu ne moo ko wax ci làmmañam ñu ne waaw mu ne wax na dëgg kooku nag bokk yi ku ne war na jéem a doon kooka ka nga taxool ànd ak moom boo waxee bu ñu ne moo wax te fekk gisegu la sax mu ne wax na dëgg waaye kan moo bëgg a doon ci ñun Seydina Omar mi nga xam ne mooy doon làkk bi nga xam ne kenn du jóge fenn di ko bët waaye kan ci ñun moo bëgg a doon ki nga xam ne mooy keral nit ñi féetewoo ak naaj wa waaye ana koo xam ne moo féetewoo bunt bi kenn ku nekk balaa dugg ak nu mën a dugg ci moom lay jaar jàll su dee dox jàmm jaar ci moom jàll su dee doxub safaan jëflante ak moom door a jàll ci biir kenn ku nekk na xool ñam àndal wala kam àndal ba xam ñeent yi loo ko ciy natal kan nga ko ciy jox mu doon ko kenn ku nekk nañ xool ñam àndaloon ngeen xool ñeent ñii kan ngeen naan mooy diw ci kii kan mooy diw ci kii kan mooy diw ci kii waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nee na woon bis lii niroog bopp ma yor ko ñu loolu ko yéen la cay ay gët mooy mooy Abu Bakar mii waaye bopp yi ci la aw làmmiñ nekk la ca diw làmmiñ mooy Omar waaye sama biir yaram bii itam ni loolu ko yéen la nga ca xam ne lii ku ko dagg te fekk borom mi ngi dund du tudd diw waaye am néew lay tudd muy aw res mooy Ousmane waaye nag ruux gi nga xam ne mooy dem ak a dikk nit di dund saa bu roog a tàggoog moom ñu nit mu tudd neneen moom it kooku mooy Ali kon kenn ku nekk di war naa xool kenn ku nekk ñañ koy tudd ñeent ñi kum ca doon ci jëmmam jooje fii da koo nuróole kër fii mu gën koo jegeel nuróole ko ak jëmmi boppam ci joxe ca yoo xam ne lenn lu ci mën a yàq jëmmi nit amul kon boog àndandoo lu mat a tànn la sëñ bu mag bind na ci naxaju qadaa il xaaj ne waxtabiri rijaala qabla suxba bala nga ànd ak kenn na nga ko nattuwaat ko xoolaat ko ba xam doon am sayyiduna Muhammad weesu na waaye njàngaleem maa ngi fi ba xam kooko nu mu ca def saa boo àndeek moom ba gis ko ca moom ba ànd ak moom nag nattal ñeent ñi ma tudd agun kan nga ca bëgg a doon ci moom ba bis mu taxaw ne moom bu dee ak kër diw mooy jën yi
bu dee ab dëkk bu dee ab tabax làkk ba mooy diw ba yema ca limoon àgg làkk ba ak tégg ak bunt ba kan nga bëgg a doon ci ki ngay àndal waaye nag bokk yi koo kañ àndaloon nag du waxe ba kanam xamut ne ci ker ne ci naaj ci ngiñ cangañ xamu ko danaan lii ak ker la wala lii aw naaj la ñi jëkko ñi àndoon ak moom it am na ci ñoo xam ne ñi ci ëpp moo leen féete ay at ñi ma tuddagul nii ñenn ñi xaw koo dab tuuti waaye nag kenn ku tàggoo woon ak sagom nekku ca woon boroomi xel lañ woon boroomi ndomba lañ woon boroomi man-man lañ woon ñu joxoon cër waaye bañ ko gisee xam ne waajaa ngi nii lañ ko ne dann fas yéene nag mu wàll leen lu bari la na ca moom yàlla ko ci def waaye bokk yi ku liw yi kum të demal fa tàng rek dugg fa maanaam bu sedd bi ñëwee dëgg boo bëggee tàggoog sedd bi da ngay dem fa tàng nga toog fa soo fa toogee bu yàggee da ngay bëgg a génn sax far ndax tàngoor barab ba moo la wàll aw melokaanam kon mbokk nañuy tànn àndandoo bu baax a baax a baax a baax léeg-léeg nga dégg su ma ko xamee woon nii wolof nag dafa wax ne su ma dundal ba génn ci jërul laaj xabar ja duutuma ko def mukk kon ku nekk bu ànd ak nit na ko royee ca gaa yooyee ak ñëw gannaaw lu gudd lay doon